li koy dëgëral mooy nit ñi góor ak jigéen rawatina nag yéen ndaw ñi suñu yaakaar ci yéen du dara lu dul fexe ngeen gis seen bopp ci réew mi liggéeyal ko mooy namal réew mi. fidèle ami internaute Arafat TV 14 mars 2025 ñu ngi Médina Gouye ñu gën koo xam ci Santhie Ada tey ñu doon amal li nga xam ne moo di réception ci forage bi nga xamante ni moom lañ doon liggéey file jur mbégte ci xar kanamu askan bi kilifa gi nga xamante ni moo fi teewal l'état du Sénégal ñëwoon tey ngir contrôler liggéey bi monsieur Diouf moom la ñuy njëkk a jox kàddu gi maa ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyuwante ak Arafat TV. waaw ñu ngi leen di nuyu di leen sant wax daal yi ñu fi fekk nii dal na xel parce que dafa fekk xale yi sonn dëkk bi sonn mar ndox yàlla def na sutura ba am nañu forage bu bees forage bi nag liñ ci doon séntu yëpp yàlla def na ci sutura ndox mi bari na neex na xanaa kay raccordement bi rek a des pour que ñu mën ko jëriñoo ci anam yu rafet maa ngi leen di gërëm di leen sant te incha allah. merci beaucoup du ñàkk itam ñu ñëw ci ñi nga xam ne ñoo yoroon mbir mi Batifor de entreprise bi nga xam ne ñoo doon def liggéey bi Martin maa ngi lay jaajëfal di la nuyu. mais baal ma damay làkk français parce que olof bi moom neexul. Bon, je rends grâce à Dieu et je remercie la population pour l'accueil. Je remercie toute l'équipe de Batifor. Bon, on a pu trouver ce qu'on cherchait ici à Médina Gouye, une eau de qualité et en grande quantité. Franchement, on est satisfait. Malgré les difficultés du travail, là, on est content parce qu'on a eu ce qu'on voulait. Je remercie Dieu et je remercie tout le monde. Merci beaucoup. dinaa ñëw ak yow en wolof parce que ñii di ma déglu laa bëgg ñu xam li nga leen indil lan la forage bi dama bëgg nga dugg ak man tuuti techniquement boo ko doon xayma nan la toll. Bon, forage bi ñu ngi koy gasee 140 mètres la mais dañ koy équipé 133 mètres te forage bi ndox bi ñu ngi am 58 mètres cube heure waaw ñu ngi koy pompé depuis tey suba bu ñu jotee 4h30 minutes yi ba tey niveau bi nekkul di wàcc. waaw loolu mooy xayma ndox bi quoi ndox bi moom bëri na te neex na. sax na suukar. neex na. sax na suukar. suukar bu ëpp baaxul nag. merci beaucoup du ñàkk ñu jël kenn ci population wala borom dëkk bu fi jegee voilà représentant maire de la commune Abdoul Khader Atsoy maa ngi lay jaajëfal di la nuyu. voilà maa ngi leen di nuyu di leen sant di am mbégte tey trop ñëw teewee ci vraiment journée bu mel nii. fekk fi ne ay xale yoo xamante ni tey dañoo kontaan lool ndax gis nga leen ñoom ñëpp soo ba tey ñi ngi nekk di root ndox di yóbbu seen kër gi comme ni ma ko waxee woon sànq rek maire dafa am empêchement di Alaaji Omar Ndaw mu ne ma woon naa ñëw teewal ko fii wan ko ne ko nag wax dëgg yàlla askanu commune Maka bi yëpp kontaan nañu bu baax a baax a baax kontaan nañ ci entreprise bi mais kontaan nañ ci état du Sénégal ndax bijou bu ni mel léegi technicien bi présenté na ko wan nañu ne ndox mu neex la. te loolu rek la waa Santhie Ada doon sàkku waaye tamit ndox la boo xamante ni yaakaar nañ ne bëri na trop ba nga xamante ni tey forage yi nekk fii yaakaar nañ ne ëpp ko ci ndox kon loolu tamit donc ci sant yàlla la bokk kon daal ñun duñ def lu may wax dëgg yàlla waxtaan suñu mbégte suñu kontante trop ndax nag ku nekk benn population boo xam ne toog nañu 4 ans naanuñu bu ñu ñëwee nag wax dëgg yàlla war nañu wane suñu mbégte war nañu mën a donc wane aussi suñu gërëm ci état du Sénégal ndax li mu réalisé nii suñu askan lañ ko defal te ñun tamit kontaan nañ ci trop daal loolu la amoon lu may wax jërëjëf. merci beaucoup chef de village jege seen nii voilà moom itam dëkkoon ak ñi nga xam ne ñooy population bi doon xëy di yëpp ay biron fan yi sax fekk nañ ma ci ay dëkk di jënd ay xottu biron mu mel ni loolu pare na pour wan leen ginnaaw ban réaction nga am ginnaaw boo xamante ni mbir mi si yàgg si na fii. waaw li ñuy def Mansour mooy sant ak ngërëm di sant yàlla di julli ci yonent bi di am kontaante bu baax ndax dëkk bu amee ñeenti at yoo xam ne nii ñi ngi maral bëgg naan mënuñoo naan guddi ak bëccëg jigéen ñi duñ gëmm seen bët yi tey bis ni ki tey yàlla def ñuy réception forage bi sant yàlla rek lañuy def dañoo sant bu baax a baax a baax a baax di gërëm it ñi nga xam ne ñoo yoroon forage bi di ko liggéey di gërëm it maanaam service technique yi nga xam ne nii ñoom ñëpp ñëw nañ teew fi ak monsieur le maire wax dëgg ne yàlla sant nañ leen gërëm nañ leen naaj wi tàng na
ci àjjuma lañ nekk mais biñ ko yëgalee mbir mi dafa bi mu jullee ba pare rek la aw yoon dikk ñoo kon kooku li ñu def mooy sant ko gërëm ko Mansour mi itam dëkk Arafa jéego bu nekk dox na ko ci forage bii coono bu nekk def na ko ci ñu ngi leen di sant di leen gërëm di gërëm Pathé mi nga xam ne ni moo fi nekk représentant de l'État gërëm nañ ko yëkkati mbir bi teg ci loxoom nee ko incha allah liñ bëgg ñu ngi lay ñaan fan yi moom nga dimbali ñu naan te am nañ ci yaakaar bu baax yaakaar nañ ne fan yi bu soobee laaw dina ci jublu asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf mu ngi noonu daanaka mbégte la bisu bànneex la ngir que ñu dalal xelu askan wi waaye itam li ko borom dëkk chef de village jeexalee rek càkkutéef loolu moo am ngir raccordement bi nga xamante ni moo xaw a nekk tuuti difficulté seen bopp incha allah fi léegi fan am nañ yaakaar ci ne kilifa yi danañ leen ko yeggalil. waaw barakaatu mooy Seydi Diouf ak ñi nga xam ne ñoo doon liggéey forage bi wax dëgg yàlla sant leen yàlla bu baax sant leen ndax yàlla lépp lum la may fa am ci loxo yu mu koy jaarale loxo yu mu ko jaarale nag boo leen sant la yàlla ndax ñeenti at a ngi amuñ ndox xamu ci kenn ku mën a gas fukki meetar bu mën a génne dara waaye bu yàlla defee ndox mi ci suuf si fa am ñu ko jaarale ñooñu nag ñu ngi leen a sant kon nag Diouf ñu ngi lay sant ak ñi doon liggéey fii nga jotal ko kilifa gi ni nga ko waxee noonu olof dafay wax ne ku xiif yàkkam dina raxasu leen ndax ñu ngi sonn neen lool naa ne yiw moom oo naa ko ay yoon bi mu ñëwee bees waaye booba dafa ne ma man nag xamaguma ci dara lu wóor waaw xamaguma ci dara lu wóor kon nag bu yàlla dogalee far nga ñëw nekk ak moom ñu ngi bëgg soo demee nga wax ko ak ñu mu gën a gaawee rek ñu dimbali ñu ndax ñii bëgg nañuy liggéey waxuma la naan rek waaye ñii kenn ndegen si sago xale yi dem yëpp su ndox amoon kenn du dem ñëpp ñu ngi ci tool yi di liggéey ndax xam neen ko sa safar nañ waaye nag bala ngay liggéey nag fa nga am ndox waaw bu ndox amul doo mën a liggéey kon nag ñu mu gën a gaawee suñ ko mënoon balaa bis bi del si daal ñu fekk robinet yëpp ñu ngay xelli te it nag cant gi boo ko cant yow jotale yu na ko dem ba ca kaw ba àgg ci président ak premier ministre ndax wax dëgg yàlla seen taxawaay rafet na lool xam ne ni jàpp nañ dëkk bi bu baax a baax ndax dugub ñun rek ñoo soxla ndox waaye biñ xamee coono biñ nekk biñ toogee rek leen ci dal di taxaw ak ni mu gën a gaawee ndax Samba Dang ñëw na fi seet na dëkk bi seet na yëpp métti na ko lool waaye ba mu demee mënu ci dara kon nag yàlla moo am fay moom la ñuy ñaan yàlla fayal ñu leen nee na ñuy def lu rafet de du sànk seen jëf yi dana leen ko fay waaw yàlla nee na ñuy def lu rafet nee na du sànk seen jëf yi dana leen ko fay kon nag yàlla fayal ñu leen te it yàlla yokk seen maqaama yàlla yokk seen maqaama ak ñeneen ñi fi yor ay maqaama te nekk fi kilifa gi it ñoom muy président ak premier ministre fi ñu bëgg réew mi dem fa yàlla jàppale leen ba mu dem foo kawe ñun suñ yorta yàlla jàppale leen bañ yóbbu réew mi foo kawe ñun suñ yorta yomb na yàlla lool yal na ko yàlla def suñ xol sedd na yàlla seddal seen xol yi jaay si di wara sallallahu alayhi wa sallam Abdou Khadir mu ngi béy ko ba Arafa mooy doomu xalifa ba day suñ doom waaye suuf ba tey fële xeen di la wax ni ñëpp benn leen te it du tey la ko soo def jamono bu nekk mu ngi koy tawal ci rajo yi ngir na dégg seen ndox mi waaw moom li ñu waxoon ci Abdou Khadir rek loolu li ñuy wax ci moom waaw ndax yàlla kum nar a fay fa lay liggéeyloo te it xam na ne it liggéey bi yàlla rek moo tax te it moo leen ay fay kon nag cant gi bëgg neen boo demee nga jotal ko sëriñ bi jotal ko ndaraam yi yëpp waaw jotal ko ndaraam yi yëpp nga jotal leen ko waaw di jotal ko ciise waaw ndax bu ma waxee ndaraame wax siise ndax ñoo la meññi
su boobaa nga jotal leen ko bu baax a baax kontaan neen wax dëgg yàlla tey moom daanaka yëguñ sax koor gi ndeeg gan ñi am nii waaw dal nañ ñoo xam ne ku lay dindi ci mar ndax ak loo mën a def mën ngaa xii waaye mar moom am na foo xam ne soo fa tolloo lootoo mën a def waaw foog nga naan comme yaa nga amee xol kon nag ki la taxawu ci loola wax dëgg yàlla amee nga ko cant ñaan gi nag moom dañ ko def waaye nag yàlla moom dana leen fay insha allah kon ñu bokk def faati ayatul kursi